waaleykum salaam wa rahmatullah. yaaram maa ngi leen di ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. ñu dellusiwaat ci li ñu doon ànd ci waxtaan la doon dellu ci wàllu tabia yi ak la doon dellu ci xëy na yeneen xeetu xam-xam. xam naa tey dinañ ñëw ci tabia yi waaye nag ak yenn ci wala benn ci bayit boo xam ne mel na ni mën na dimbali nit ci wàllu ubbeekoog yu ñu demee. bokk na ci man yoo xam ne xëy na fonkoon naa ko lool te bëri na mag ñu ma ko daan dénk mu jóge ci xës de Sëñ Tuubaa. xam naa bu ñu demee ba ci njeexantalu vidéo bi dinañ ko indi incha allah. bu ko defee rek dañuy tàmbalee ci tabia yi tey di ñaan nit ñi ñu gën a sonn rek ci gëstu xam-xam bu rawatina nag bu ànd ak teggin, ndax da ngay gis rek njariñ li mu am. da ngay gis Sëñ Tuubaa daan nañu ko dénk lu bare bari di ñu wax ni wa man tajarrada li taatil jalil xabla taallumin fa xumrun la nabil. yaakaar naa noonu la, mooy képp ku jug rek naan da ngay jéem a topp yàlla saa nga am xam-xam day na nga xam ne ab dof nga boo xam ne yeewut. loolu nag li tax ma waxaale ko xëy na mooy jamono ji moom da ngay gis ni ñu bari ci ñun dañoo yor jikkoy rek xob lu ñëw rek fukkaale ñu fekk lii xam-xam bu wér yëpp mel na ni ñi ko xam bind nañ ko. donc kon que soit muy xam-xamu diine wala muy asraar, jàpp naa ne dara walu ñu cee fëkk lu ñu ciy jëfandikoo rek daa war a doon lu tege ci xam-xam. waaye nag kuy jàngit nga xool bu baax a baax, ndax nit mën naa am xam-xam te kenn waru ko jànge ci moom, ndax jikko yaay tax, ndax yeneen ya ci aju yëpp ci ñàkk teggi nag la ci aju lu bare bari daal. moo tax sax moom mu waxoon ñu ne wa man taallama bila muallimin muhaqqaq fa innahu du waham. muhaqqaq nag mën nga koo jàppe ci anam yu bari daal. jàngalekat bu dëggalul moom mën nga koo jàppale ku déggul lim jàng, mën nga koo jàppe kuy def lu ko neex ci xam-xamam yu bare bari. moo tax daal war nañoo góorgóorluwaat ci xam ak ràññee. bu ko defee du ñàkk suñ dund dina gën a mën a dox, dina gën a mën a yomb ci biir réew mi, ci diine ji ak ci asraar bi nga xam ne xëy na dañ koy yitte woon ndax mook suñ dund ànd. bu ko defee rek dañuy njëkk a ñëw ci tabia Suhaybu Jóob. yaakaar naa noonu la. bu ko defee moom Suhaybu mel na nee nañ ma bërki démb la fi ñëw yaakaar naa, waaye moom tabia bi mu am dafa nekk maa u étoile am nekk mariex. moom nag dernière position tabia am xaw ma étoile moo nekk dernière position ñi seen tabia doon ndox. bu ko defee nag moom baax na muy saraxe pomme rouge wala muy saraxe ananas, baax na. waaye muy saraxe tamit guro gu xonq baax na, waaye muy saraxe xorom baax na, waaye muy saraxe jën aussi baax na. yii yëpp lu mu ciy saraxe yàlla mën naa dolli sutura ci barke alquranul karim. bu ko defee nag étoile am boobu dimanche bu jot 1 heure lay génn, benn yoon boobu rek lay génn. lundi nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. mardi mu ngi génn incha allah 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. mercredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. jeudi bi mu ngi génn incha allah bu soobee yàlla mi dara tawut. jeudi étoile mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. vendredi bi day génn incha allah bu soobee yàlla de 12 heures midi, mooy benn yoon boobu rek lay génn. samedi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu 16 heures. kon loolu lu mot a xam la, lu mot a góorgóor la incha allah. bu ko defee ñu jàll rek ci ki nga xam ne moom moo ci topp. ñuy ñaan lu ñu ci wax rek yàlla nangu ko te def ci barke incha allahu taala, ci barke alquranul karim. kumba moom moo ci topp, waaye moom kumba mii kat tabia bi mu am dafa nekk alhamdulillah dafa nekk
safara maanaam naar yu. étoile bi nekk sams. bu ko defee nag moom su góorgóorlu la yàlla mën na ko dolli sutura ci jamono ju nekk. waaye day bu doon saraxe mburu lu bari dina baax ci moom de, rawatina nag bu ko dee dàkk lu tolloog azam bu doon saraxe tamit sondel dina baax ci moom lool. waaye nag moom xam naa waxewu ma ko dara, waaye bu bari woon istixfaar dina ko jariñ lu baree bari, maam jéggul yàlla loolu dina ko jariñ lu baree bari. bu ko defee étoile am bi dimanche 7 heures lay génn, moo tax dimanche mun na doon bis bu neex ci moom jamono ju nekk. 7 heures lay génn, bu demee dafi dellu si 14 heures. lundi bi étoile am bi day génn incha allah 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. mardi bi étoile am bi 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. mercredi incha allah bu soobee yàlla dafay génn midi benn yoon boobu lay génn. jeudi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. vendredi bi 1 heure benn yoon boobu lay génn. donc samedi mooy topp 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. kon ñu ñaan yàlla defal ko jàmm. bu ko defee Baye Serigne moom moo ciy topp, Baye Serigne Dieng yaakaar naa noonu luñ ko bindee. bu ko defee moom bu ko defee moom tabixa bi mu am dafa nekk ndox maanaam maa yu. étoile am nekk mariix. waaye moom baax na muy saraxe xaal, baax na muy saraxe soow, baax na muy saraxe suukar, baax na tamit aussi su ko mënee muy faral di saraxe lu baree bari diwlin. waaye étoile am bi dimanche 1 heure benn yoon boobu lay génn. lundi 10 heures, bu demee 17 heures lay dellu si. mardi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. mercredi incha allah 11 heures lay génn, bu demee 18 heures lay dellu si. jeudi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha allahu taala 3 heures. vendredi bi moom 12 heures benn yoon boobu lay génn. samedi moo ci topp, samedi 9 heures la, bu demee dafay dellu 16 heures. kon mu xamee ko noonu góorgóorlu. bu ko defee nag bu ñu jugee ci loolu dañuy jàll ci bayit bi ñu doon wax. xam naa yeneen tur yi ñu bàyyi beneen yoon pour dañuy bañ rek affaire yi gudd. bu ko defee boo demee ci xasida ak Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo tudd Sindiidi, xëy na mën naa mokkal nga ko. xasida gu baax la sax, rawatina ci xeetu rab yi ak jinne yi di attaqué nit ñi wala catak yu bare bari, mel na ni saafara la ci, tax ñaan gu am doole la. mooy xasida gi tàmbalee yallaahu bil Mustafa Sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu ba mu jeex rek. waaye nag daf ci am, boo demee ci xëtu ñeenteel wa ci yenn téere yi, ca njëlbeenu xët wa dafa am bayit bu tàmbalee waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min al xayraat yallaahu. bayit boobu boo seetloo boo ko déchiffré du ñàkk, daf lay jox 3222 3222 3222. loolu nag boo xoolee dafa nekk, boo boole woon jaamion déedéet dama jum de astafurlah, yàlla yàlla jégal. dama bëgg wax ne boo boole woon badduhu wadudu haadi, ñetti tur yàlla yooyu nga xam ne ñëpp nangu nañ ne bokk nañ ci ëpp doole ci wàllu bayre ak li ñu tuddee mbëggeel, maanaam ko nit ñi sopp la lool, ku la gis rek am ci cofeel. boo xoolee daanaka day nekk 53 ñetti tur yooyu yu teg. ñetti tur yooyu soo ko boolee ba muy 53 fois ak lu teg tuuti, moom mooy tolloog bayit boobu nga xam ne moom mooy waftax lanaa. daanaka di bëgg a jege 48 latif. waaye lu mën a xew rek bayit bi daal li ma bëgg a wax mooy ku ko mën di wérd sa limu tur, comme boo tuddee xawa nga di ko def léeg-léeg 15, wala nga jël 15 yi multiplier ko par 9 di ko wérd. boo tuddee Muhammad nga di ko def par 92, wala nga jël 92 multiplier par 9
nga di ko lu mu la jox nga di ko wird lu toll noonu. mën nga koy def suba ak ngoon, mën nga koy def tamit ngoon gu nekk, waaye nag suba gi ci boori fajar gi moom mel na ni moo gën. bu ñu noddee noonu xëy na ba nga julli rek ba pare, wala bu xejee ci laata ngay julli te doo faat waxtu yi te maanaam waxtu yi du la raw. waaye bayit la boo xam ne daal mag ñi bëri nañ mag ñu ko ñooy dem ñu la koy dénk ci wàllu ubbeeku, bëri na mag ñooy dem ñu la koy dénk ci même boo bëri lawutit jamono ju nekk boo amee soxla dina mën a faju, te jàpp naa ne nag loolu sax mooy alal ju bari. kon bayit a ngi noonu bu baax lool ba jéggi dayoo. valeur numérique am moom 3222 la, waaye boo koy wér di ko wér di sa limu tur daal moom baax na lool. mooy waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraat yallaahu. kon yal nañu yàlla defal jàmm, nangul ñu lépp, mottalil ñu suñu yéene ci lépp luy liggéeyal lislaam, ak yéen tamit mu mottalil leen ko ci barke wa kammilan kullama nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kullama naxtaaru yallaahu. jërëjëf, xam naa kon ñu yem fii rek ba beneen yoon incha allah.